asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu lu bëree bëri vidéo bi nag vidéo encouragement la ak motivation ak di jaajëfal ñi may contacter di ma envoyer message en privé ci TikTok bi YouTube di wax ni rek bon vraiment temps bi moo dul maye nag tout le temps may def ay vidéo di ko dugal ci réseaux sociaux yi comme nii waaye nag liggéey bi moo ko waral xam ngeen booy jàngale booy joxe ay cours am mbooloo moo xam ni yoo la ñuy xaar nga war leen leeralal. Parce que malgré dañuy envoyé vidéo yi di joxe leçon yi il faut tamit ñuy wax ak ñun ñuy am message yu jeex di ko lijjanti moo tax vraiment malheureusement mënuñoo fës lool ci réseaux sociaux yi mënut a nekk en tout cas daal ci suuf ñi ngi liggéey te ñi ngi am ay résultats depuis 2016 ak léegi muy 8 ans novembre 2016 décembre 2024 8 ans mbooloo lu ëpp junniy nit jàng nañ ba am permis B permis C patente ci 2019 lañ ko commencé ak léegi bon une centaine de personnes lu ëpp cent et quelques personnes presque 200 personnes jàll nañ patente ci bi ci ku ci bi tamit noonu jege na ko lool. loolu lépp li ñu ko may nag mooy persévérance bi ak tamit sax ci liñ nekk 2016 ak léegi du ñaari fan da ngay toog nekk ci benn affaire bu neexee nga nekk ci bu naqaree nga nekk ca bu tawee nga nekk ci bu naajee nga nekk ca. waaw noonu loolu nag depuis 2016 ñu ngi koy def fas yéene continuer ba ci kanam programme bi nag di leen wax ni français bi ñu bari ñu ngi koy laaj français bi maa ngi koy enregistré daanaka maa ngi ci jeexantal bi pare na daanaka ñu am nañu ko commencé di ko jàngee li nag du effort boo xam ni Mohamed moo koy def mais yéen ñi jàng yéen a koy def maanaam képp ku la wax ni boo ñëwee bindu ci man da nga am permis assuré la ko waxu la dëgg permis yow miy jàng si yaay indi ñaar patience ak effort patience mooy temps bi mu laaj nga jox ko mais bañ a yàkkamti leçon bu nekk nga jël ko jàng ko normal am ci résultat jàll ci beneen effort mooy sonn metti na da nga am coono waaye tout le temps nga fexe ba leçon boo jël nga supéraale ko jàll ci beneen def ko genre marche escalier marche boo teg sa tànk ba mu dëgër nga soog a teg sa tànk beneen bi boo ko defee noonu ci bu dee patente bi 25 argumento yi da nga ko jeexal dem defi sa examen dem topp li ci topp ba jot sa permis bu dee patente ci tamit même chose ci ku ci même chose yëpp ñu ngi koy def effort boobu nag bu ngeen ko ci defee moom incha allah résultat dañ ci topp incha allah léegi nag programme baa ngi nii yéen a ko moom képp koo xam ne bëgg nga cee bokk boo may contacter en PV ci TikTok bi wala YouTube nga def message bu dee YouTube bi dana affiché numéro bi bu ko defee ngeen mën maa contacter ma wax leen nu ngeen def ba bokk ci programme bi incha allah jërë ngeen jëf.